ñaareel ba ci des ñaareel ba ci des mooy Ndeye Khady nee na dem na DER doon fa bëgg ñu lebal ko kenn lebalu ko man damaa ragal ne sax mën naa am sax Sonko ne bu leen ko lebal ndax doon na neex lool ñu xëy rek gis aw 3 millions génn DER dugg ci Ndeye Khady Ndiaye dugg ci comptam rek ñi daan ne diis ngeen da koo lebaloon ay wax léegi fay nañ ko 3 millions yaa ngi nii jox nañ ko Ndeye Khady Ndiaye su boobaa sax mu neex a gëm waaye koo xam ni maanaam dangaa dem te mbir mi jeexagul ndax mënoon nañoo xëy suba tey dañoo nekk ci appel wala dara xëy suba ñu ne Sonko kat woo na Ndeye Khady Ndiaye wala Sonko ngay gis Ndeye Khady Ndiaye ñu ne kon ña ngay waxtaan ña ngay diil waaye daal li wóor daal mooy ñii wër di tasaare ñoom naan Sonko ko daa nangam Ndeye Khady Ndiaye woowu ko joxu ko dara maanaam loolu moom moo nuy firndeel na ñun Ousmane Sonko moom diilut Ndeye Khady Ndiaye diilut ci seen dëgg lañ nekkoon ma di leen laaj ba xam ñoom est-ce que man ñeme nañoo ñoom Adji Sarr taxaw porté plainte Ousmane Sonko ba mu ko porté plainte ak léegi ñoom waa APR yooyu wax est-ce que ñoom ñeme nañoo bàyyi APR sa Adji Sarr woowuñ ko fatuñ ko joxuñ ko xaalis ba noppi ne Thiel lan moo tax ñoom ñu woo Adji Sarr jël ko fat ko jox ko sëy seen mu koy garde bu nee damay xaru ñu tiit bi mu demee ba coow li jeex Adji Sarr ñu wutal ko passeport diplomate yéegal ko avion daggal ko béyee fa mu bëgg a dem lijjantil ko fa muy dali lu tax yéen ngeen defal loolu aji te noonu defaluñ loolu Ndeye Khady Ndiaye waaw loolu li mooy laaj bi lan moo tax ñoom ñun seere aje ba fa mën a yem ba lépp kaase lan moo tax ñun seerewul Ndeye Khady Ndiaye ba léegi mu doon Suisse waaw nde amande li wóor mooy bu Macky Sall joraatoon Sénégal di 3e mandat continuer aji du nekk ci internet yi jaay sax déedéet waaw loolooy li wér kon nun moom ci dëgg la ne te ci lu coow bari suñ ko jàngatee rek gis dëgg gi waaw loolu laa ciy wax beneen bi nga xam ne dama koy wax nag muy ban Ndeye Khady nag moom ab patriote waru ko dal ci kawam te mës ta taxaw di xas Sonko wala mu koy jéem a doye dal wala mu koy def dara du ci biir du ci biti waaw dégg nga loolu moom man Ndeye Khady pratiqué naa ko xam naa ko nit ku jub la ku dëggu la ku baax la lenn rek kay mooy daa dugg ci domaine bu mu xamut mooy ay amala ko dikkale ko wax ak politique xamu ko kon man bu ci lu mu ci wax rek jàpp leen ne maanaam njuumte la wala lu juumte sax waaye nam ko waroon a waxee en tant que kuy politique ndax man ñii de du ma def live man nit commentaire ma koy tontu waaw man du ma tontu commentaire waaye nag sama expérience du expérience Ndeye Khady voilà kon loolu ñun patriotes yi ñoo ko koy jéggal te xam ne lii coow lii sax buñ ci seetee dëgg gis ko ci leneen li nga xam ne dama koy wax mooy ñu bari dañuy wax Sonko def président Diomaye ni mu amee pour def li mu war a def ñun noonu lañ amee pour def li ñu war a def maanaam waruñu ci séentu dara retour léeg-léeg nag lu bari fekk ñu ci ñun ñu ngi nii tey wallaay parents yi da ngay am sax kii nit day ñëw fii fekk ñu fi am na benn waaye daf ma marqué dafa ma mos a wax ne ma am ngeen garab kii ñu ko waaw garab lii garab yi mu wax yëpp ñu ko waaw moo yëpp la bëgg jënd après mu ne ma saa man dara dalu ma dama jënd rek c'est parce que damaa bëgg a jàpp ci yëf yi est-ce que comprendre nga maanaam am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi jënd maanaam jënduñu pour dara mais pour bëgg a jàpp jëbi su bi ñaata nit ñoo jóge bitim réew ñëw fii yëkkati seen xaalis di la ko jox di la indi sëriñ indi parfum yi indi montre yi ñooñu lan moo tax ñuy def loolu tey ñun est-ce que loolu tey ñun mën nañ koo fay Ousmane Sonko déedéet maanaam li ñuy jox teraanga ci yàggoon nañ fi te amuñu ko tey ñi ñu koy defal loolu est-ce que ñun mën nañ koo fay Ousmane Sonko ñun léegi nag boo ci bëggoon dool nag naan nag dañ maa war a woo nag léegi nag boo ci bëggee dool ne liñ doon def léegi kii daf ñu war a woo daf ñu war a def ni mais day mel ni yow xamoo lii la gis nga son ñoom xam nga lu ñu war a xam mbir mi révolution la boo xamante ni bi dafa am ci réew mi nit ñi ku ci ne am loo ci ñàkk ñii ñàkk ci seen bakkan ñii dugg ci kaso ñii ñàkk ci seeni cër comprendre nga ñii ñàkk ci seen liggéey nit ñi ñàkk ci lu ne ñooñu ñëpp nag est-ce que comprendre nga képp ku nekk ci yëf yi da nga war a xam ne lii nga xamante ni bii mooy yëf yii est-ce que comprendre nga da nga la xam nga lan nga ci gañe mooy ba ñuy tabax Sénégal de ci atum nangam man de bokkoon naa ci ñu féete ci côté bu baax bi loolu mooy sax pay bu leet ma ànd ak opposition bi dégg naa dañoo boycotté Seydina Ousmane Sonko ñoo yey de gaynde gii daa neexut a ñeme de yéen patriotes yi nañ waxante dëgg
même ñun suñu làmmañ lu mu pataa lu mu duuf jëmm ji ñun sax ñemewuñ ko kii daa neexut a ñeme de nañ leen waxante dëgg rek doomu Casamance bi te dama xam ne opposition bi ba ñu yoree nguur jëm nañ lu ne def nañ lu ne ngir jëmm ji sottiwul kon kooku su yoree nguur war a taxaw assemblée nationale te ñoom xam nañ jikko ji ba muy opposé wu sax assemblée nationale daa xeere léegi nag yor nguur day gën a xeere ànd ak député yoo xam ne dañoo xeere ànd ak population bu xeere loolu yooyu daw toog leen seen kër ñu supp kànjaal leen wala mbaxalal leen ngeen seetaan ko télé doo leen jël coup duñ leen yóbbu urgence pompiers yi duñu ñëw yéen a wax dëgg de billahi tey dama ànd ak yéen jëmm ji daal intouchable la neexut a jongel roi des arènes ci politique bi moo leen dàq politique ëpp leen xam-xam dàq leen tontu yàlla jël bëggal ko boppam toog leen sa kër patriote partager publier abonné dafa di ngeen seeni mënin daw tàmm naa ko si yéen en 2017 Ousmane Sonko nekk plus féroce assemblée nationale ñëwee jël kaddu da ngeen di daw en 2025 Ousmane Sonko su ñëwee assemblée nationale ngeen di daw boycotté leen da ngeen di daw tàmm nañ ko si yéen naka ngeen fayir opposition face à la presse opposition nekk na ko bannum Aïssata Tall Sall Abdou Karim Sall Thierno Alassane Sall ak Macky Sall kurunaa yi satte yi waa kër Amna Ndiaye daa bañ a dem boycotté leen daa bañ a dem dañoo daw wuy luppee Ousmane Sonko da leen di njuy malheureusement da koo reporté dégg naa kii di wax ni assemblée nationale dañ ko soppi meeting politique mais assemblée nationale yéen lan ngeen doon def Coura Macky lan la waxul assemblée nationale ak seen militaire lan lañ deful assemblée nationale. en 2022 installation assemblée nationale Fatma moom dafa andi ay nitam ñu fanaan foofu dafa am samay gars yu jugee Thiès ñu ñëw 4 heures du matin la ñu ñëw fekk assemblée bi fekk dell ak i nit yi Fatma moom te bisu Dakar dem dikk ñoo leen doon indi si jamono yooyu noonu yéen gisoo leen dara te defaguñu leen dara amoo leen argument parce que question gouvernementale yéen amoo leen li ngeen di laaj wàññi nañu ceeb bi wàññi nañu courant bi wàññi nañu diwlin bi soble si bëri na fi ak pompiteer bi faux scandale bi ngeen doon jéem a installé Azer ak ONAS te xam ngeen loolu lépp dara du ci dégg question gouvernementale amoo leen li ngeen laaj parce que gouvernement baa ngi doxal nguur gaa ngi doxal 1000 milliards yi doo leen ci laaj rapport Covid 19 yi doo leen ci laaj rapport Cour des comptes yi doo leen ci laaj te xam ngeen loolu lépp boo leen ko laajee seen kaw lay këpp amee woo leen waa ji da ngeen di daw opposition face à la presse toujours manipuler diaboliser loolu ngeen di def buujamaan yi ngeen di doon waa kër Amane Ndiaye daa bañ a dem président Ousmane Sonko amoo leen li ngeen ko laaj mën ngeen fen di manipuler di diaboliser mais bés boo leen jàkkaarloo ak moom Ousmane Sonko nag dafa wexat kaane la du si ngom bu ko jàkkaarloo moom boo laajee bu la tontaa nga yàqu loolu seen problème naka ngeen di fayir wooye di ngeen rusloo ngeen seen i militant ñu leen di voter rek ñooñu tooñ yéen seen immunité parlementaire yéen ñëpp dañ ko war a dindi lu kenn mësul gis en tant que élu du peuple nga ne yow da ngay boycotter assemblée nationale fi ngay liggéeyee lu jënd ragal géej moo ma jaaxal da ngeen ragal waa ji def ngeen seen i munin dawati ngeen amoo leen kersa amoo leen jom amoo leen li ngeen di rus amoo leen li ngeen di jomb yéen naka ngeen fayir mbaam yi ngeen doon yéen patriotes yi xamu ay patriotes ngeen xamu doo leen ay patriotes dama leen wax ñaar Sénégal bu amee indépendance diggante 2019 ba 2025 Ndeye Khady Ndiaye finaliste moo ko joué moo teg bal bi door ko ndey si camp yi bal bi dugg Ndeye Khady Ndiaye li mu def si projet bi amul ku ko si def Ndeye Khady Ndiaye moo tax moom kese moo deseen Sénégal ñëpp ne Ousmane Sonko fenkat la ndax Ndeye Khady Ndiaye bis bu waxee woon ne salon bi Ousmane Sonko def na si dara réew mi yàqu dëkk bi gën a tàkk Ndeye Khady Ndiaye nag soutenir ñu ba fii am na droit wax lu ko neex ndax réewum démocratie la ñu nekk kenn ku ne loo gis lu la naqari da nga koy wax am nga ci droit Ndeye Khady Ndiaye am kenn ku ne di patriote war nga xam ne ko félicitation li mu def dafa naay geste bi mu def président nangam ak nangam waaye tamit cadre moog président waxuñu ko jabaram waxu woo ko jabari premier ministre waxu ko loolu ñoom dañuy jàpp ne ñoom ba xam Sénégal yi sargal na Ndeye Khady Ndiaye defal nañ koy kañot jërul sax ñoom ñuy egg foofu noonu waaye ñoom ba ñuy doon opposant ñu ngi doon sant Ndeye Khady Ndiaye gëm ànd ak Ndeye Khady Ndiaye si gëm yàlla gi mu gëm yàlla waaye nag yéen patriotes yi ngeen ñaa xam ne da ngeen a ñëw du yor turu patriote te doo leen patriote di wax naan Ndeye Khady Ndiaye nangam ak nangam gars yi nangam ak nangam yéen ñooñu noonu bëgg Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye ak Diomaye jaxasoo seen sayum ndey gën a tas moo gën a yomb suñu diggante ñun tas